lañ bëgg yóbbu élection présidentielle yi mooy li tukkee ci dialogue bi dialogue boobu dans un premier temps yow nan nga ko jàngatee. waaw dialogue bi maanaam boo ko seetloo. da ngay xam ne maanaam ki ko wootee. lam ci bëggoon amu ko non seulement. waaye ni mu ko tërala rek ngay xam ne maanaam mënta am loo xam ne dina jariñ Sénégal bu ma waxee lim ci bëggoon amu ko mooy sur la 17 candidats. nga am ci ñaari candidat kenn ki mooy sab candidat keneen ki mooy candidat bi nga bëgg a sensé. ci 19 candidats yi des. waaw maanaam Amadou Ba nekkoon candidat am. waaw Boun Dionne ci la bëgg a jëm mook PDS ca Boun Dionne la ñuy mujj. révélation laa la jox. téyel loolu nga bind denc. PDS. Boun Dionne la ñuy jàppale PDS Benno ci Boun Dionne la ñuy mujj. Amadou Ba nag. Amadou Ba keroog boo xoolee ndaje mi ni mu tëddee dañoo jël Amadou Ba teg ko ci gannaaw Boun Dionne te Amadou Ba moo war a nekk ci kanamu Boun Dionne parce que dañoo woote président de la république mooy kilifa ak jataay bi mu toog wax ubbi jataay bi ba noppi. jël ancien premier ministre am jox ko kàddu gi devant actuel premier ministre am. ci ni protocole bi demee. protocole loolu normalut. yow ci nga analyser. déet loolu normalut kii mooy premier ministre kay mooy kilifa ak jataay bi après yow. waaw nga jël Boun Dionne jox ko micro bi Boun Dionne taxaw daal ne gerkat yi di gaaruwaale Amadou Ba. waaw moo ko wax kay. moom la doon gaaruwaale. ñii ger nañ ko leeral moom dong moo fa wax baatub ger ci ndaje mépp parce que Amadou Ba lay waxal. te loolu noonu Mounirou Sy wax na ko ci émission Pencoo bu Walf Fadjri ne ñun dañuy dem dialogue ba parce que dañoo bëgg a wax ci ki ger. ñoom loolu moo leen intéressé. xamoon nañ ne bu ñëwee ci kaw Amadou Ba lay wax. ñu accepté mu ñëw ba pare ñu njëkk koo jox ci kàddu ci Amadou Ba. moo tax Amadou Ba boo dégloo discours am gàtt na tey dara arrangé wu ci Macky Sall. ni mu waxee. waaw nañ defar élection yi nu mu gën a gaawee plus rapidement possible ba noppi nañ respecté institution yi donc yooyu la wax kon da ngay xam ne y a un problème léegi nag dama lay wax fii ne la. bennoo su ma waxee bennoo nag mooy li ma jàpp mooy Macky Sall moom bu paree ci lii muy def nii day banqué loxoom. waaw waaye ay ñoom Mame Mbaye Niang Abdoulaye Daouda Diallo consort googu ñooñu duñu ànd ak Amadou Ba mais Boun Dionne la ñuy soutenir ak PDS ñoom ñooy ànd. kon da nga jàpp ne kon mbir mi jëmut fu ñu war a mën a dugalaate Karim Wade ba waa PDS. non loolu mënul nekk mënta nekk. loolu mënul nekk. loolu yëpp danañ ko jéem rek. mais loolu mënul nekk. su mënta nekk léegi nag dialogue bii jàll xaal Boun Dionne la ñuy jàppale moom. Boun Dionne la ñuy jàppale. d'accord duñ jàppale Amadou Ba. d'accord voilà jàpp naa léegi dialogue bii jàll. bi nekkoon mois de mai weer lañ am ci dialogue bi doog a ñëw indi liñ tënkee ci dialogue bi. te dialogue boobu lu ko taxoon a jóg bokk Karim bokk Khalifa ñu càmbar ko weer. dialogue bii ñu ne dañuy jàpp datu élection ak xaw a pousser élection wàññee élection ñu ne ñaari fan lañ koy def. dañ koo tënk. waaw kon bee lu mu tax mu mën a jël weer bii di jël ñaari fan xanaa lépp du njariñul Sénégal. instant bi réew mi daa jàmp de li fi xew daa jàmp il faut ñu baral yëf yi fast track. waaw li lay wan ne rek maanaam loolu moom lu yanoo di ko maanaa ngi noonu rek. lii moom dafa jëm luy engagé askan bi yëpp lii nag ñaari nit ngay dialogal def ci weer lii engagé Sénégal yëpp ay minutes nga koy def loolu mooy wane maanaam ñàkk cohérence. deuxièmement boo jëlee ku mel ne président Macky Sall. damaa waxoon ne dafa bëgg a jëf image boo xam ne tubaab yi la ko bëgg a yónnee ne leen man awma problème maa ngi ci jàmm maak sama gars yi nangam. ci dialogue bi. waaw léegi dégg nga mu ne médias étrangers yi ñun amuñu problème yéen a am bëggoon a indi seen caméra yi defe ne dëkk bi day tàkk waaye du tàkk kon donc dialogue bi loolu la ko doon doyee. dafa bëggoon a raxas kanamam. dafa bëggoon a wan média international bi ne am nañ problème mais ñu ngi waxtaan. léegi nag li ko naqari tamit mooy ñàkk a ñëw candidat yi. nee na ko ñëwut defoo ma ko président nga koy def defoo ko président sa bopp nga koy def loolu la leen wax waaw. dégg nga effectivement. daal di xulóog ñoom. dañoo wax ne nag ku am sa xew
di mere ko ñëwut ñu ñëw nga xeeb waaw nga ne ko ku am sa xew. ku am saw xew maanaam di